asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina chaîne muy Serigne Djily TV ñu leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baal àq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq mbokk yi tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént di bare wala am loola song di bare ak yow yaakaar naa bis ni démb am na ay tegtal yuñ ci joxoon am na ay tegtal yuñ ci joxe woon bu ko defee nag ñu wéyal tegtal yooyu gën koo yaatal bokk na ci li mata bàyyi xel bu fekkee koo xam ne day waajal tukki bu géntee di bare tukki boobu bu deful ndànk dana ca sonn soog a dem ndax xam nga ne bare ala kulli xaalin ab coono koy def bu dee barab wala kër goo bëgg a jënd wala nga bëgg koo dëkke nga gént di fa bare benn am na ay def-def yu fa nekk maanaam ay yàq-yàq ay liggéey wala mu am ay mbindeef yu fa dëkk maanaam ay rabak wala ay xeeti jinneeg yu mel noonu te boo fa dëkkee dinañu la sonal moo tax dëkkuwaay dañu koy xool ndax bari na nit gàllankoor yu muy am ci moom wala ci biir njabootam te jëlewu ko fenn fudul fa mu dëkk kon nga mata bàyyi xel ne su fekkee da nga dëkk ci barab boo xam ne barabu jinne la wala foo xam ne daa nekkoon ay xàmbu ñu jaayelu ko te xamoo ca dara te tuxaluñ xàmbu ya yu mel noonu danay waral gàllankoor yu bari wala sax muy barab boo xam ne daa moon xëccoo ñu suul fa ay liggéey yoo xam ne ay yàq la yooyu yëpp bokk na ci li ni gàllankooru nit ki dëkk fa te nit ku nekk nag war naa am ak seetlu ci boppam ak ci njabootam ndax seetlu dafa baax ci nit lool ñu bari nag bala ñu ko gëm day fekk mu yàq leen lu baree bari sax moo tax dëgër bopp ci boppam baaxul lu mel noonu nag bari na ñu koy listixaaral di leen ko wax ci ñu wuute waaye li ci ëpp nag ku góor ki mooy dëgër bopp ndax yu mel noonu coono ba muy laaj ba mañ fa jële lu mel noonu lu mel ne ay xàmb wala barab boo xam ne ay jinne fa dëkk ay kuyel jinne fa dëkk wala seytaane wala xeet yu dema noonu coono ba muy laaj ba man leen a tuxal coono boobu ñaare nga jóge fa wuti feneen moo koy tane te am na soxna soo xam ne ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàmbat dëkkuwaay bu mel noonu bu doy waare noonu ci ak njabootam goo xam ne ba mu fa dëkkee ba tey day wàññiku rek maanaam ak njabootam dañuy faatu rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko ca tegal mooy bàyyi ko dem feneen kon loolu lu mat a bàyyi xel la ku gént sa doom am lu muy bëreel loolu day tekk rab wu koy bëgg a dugg moo xam yaa ko géntal wala mu wax la ne dama am lu may songu guddi wala yu mel noonu ñaare nag saytaane yu ñuy wax dëmb bu fekkee da nga takk koo xam ne moom la moo xam ku góor ki la moo wala ku jigéen ki ñaare boo tëddeeg moom yoon wu njëkk wi boo amee ak seetlu tuuti da nga gis yu doy waar yoo xam ne danga ko yëg ci sa bopp wala nga yëg ko ci nelaw fekk booba boppam la lay wan yu mel noonu nag boo ko nemmi ko gaawal nga génn ca nu mu gën a gaawal nga génn ca
ndax nit mënta nëbb boppam. kon mbokk yi lii ay tegtal ñu leen indilaatoon na ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te ngeen wéy di yaatal vidéo yi ak di ko tasaare ndax bokk na ci liy yëkkati chaîne bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.